bismillahi irrahmani irrahim an abi abdillahi jëlee nañ ci suñ sang bu ñuy dàkkantelee baayu abdullahi uthman bni abil aas mooy turam radiyallahu anhu yal na ko yàlla gërëm annahu shaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa mosa tawatal yonent bi alayhi salaatu wassalaam waja'an yajiduhu fi jasadihi mettit wum amoon ci yaramam fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yonentu ne ko da' yadaka ala alladi ta'allama min jasadika tegal sa loxo fii metti ci sa yaram waqul nga teg ca bismillahi thalathan nga wax bismillah ñetti yoon waqul nga teg ca sab'a marratin juróom-ñaari yoon a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaadhir a'udhu dana ma muslu a'udhu dana ma làqu bi'izzatillahi ci puissance yàlla ci kattanam ci dooleem bi'izzatillahi ci doole yàlla wa qudratihi ak kattanam min sharri ma ajidu ci xayu li may yëg ci sama yaram wa uhaadhiru te di ko ragal ak wattandiku rawahu muslim hadis ji muslim a ko solo bu dee ci riwaayatu imam malik ci muwattaam mu jëlee ci yazid bin xusayfa mu ne amr bin abdillah bin kaab assalami wax na ko ne naafi' bin jubair wax na ko ne uthman bin abil aas wax na ne ata rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwal bés yonent bi qaala uthman mu ne wa bi wajaun te booba métti tangi ci sama yaram woo xam ne qad kaada yuhlikuni xaw na maa halak qaala mu ne fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonentu nema imsaxhu bi yaminika fii métti raay kook sa loxo ndeyjoor sab'a marratin juróom-ñaari yoon wa qul nga ne a'uudu dana ma muslu bi izzatillahi ci doole yàlla puissance am wa qudratihi ak pouvoir am kattanam min sharri ma ajidu ci ayu li ma jot ayu li may yëg ci sama yaram qaala mu ne fa qultu dhalika ma wax loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam sant ma fa ci saase rek adhaba allahu yàlla demee ma kaana la nekkoon bii ci man li ma doon métti yëpp dem mu ne falam azal mosuma dëñ amuru biha di digal loolu ahli sama ñooñ wa gayrahum ak ñu dul sama ñooñ maanaam daal garab la goo xam ne yonentu moo ma ko joxoon ma gis ci njëriñ moo taxit ma koy digal sama waa kër ak ñeneen ñu dul sama waa kër garaba ngi bu ngeen xoolee ñaari riwaaye da ngeen gis ak wuute gu woyof ci baat yi waaye boo bëggee lu gën a matale jëlal riwaaya muslim bi ndax wa xaadir gam ca yokk amul ci riwaayatu imam malik bismillahi ga ca nekk it amul ci riwaayatu imam malik te yëpp a wér kon nag foo jaaxleeti rek ci mettitu yaram yonentu nee na tegal sa loxo ndeyjoor boobu moo am ci riwaaya malik moo gën a matale ci wàllu googu ci fii métti nga daal di jàng bismillahi ñetti yoon
jàng ñaan gi juróom-ñaari yoon. a'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu aw xaadir. a'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadir. yal na yàlla faj ci anam ak wér képp ku feebar, defaral ñu suñu zaahir ñun ñëpp ak suñu baatin bi barakati hada duaa al azim wa saaxibihi sallallahu alayhi wa sallam. amin.